bay alma rasoual da am lumuy dindi fi la eh xolo bo ma aboté di nga xam de ma yo suk ñu yoy wa jël ko muy nappé ñun dañoo am fit ci sen grand dame yek sen dom yep lañ doxam boy man fek na 37 prostituées ma violé len yu tapet na bay yañu fatalé ko 17 robé yiko don dor lu tollu ci presque 17 robé ku dor jox sa morom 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 yeen da ngeen xamul ki mom la xalé la yam na fe yeen kon xamé wolen kuy xalé ak kuy majeur fu masul am ci yow karaw waaw comme sa bokk tan ak souf wa me karaw rek ñu xamné nak yow mi majeur nga ah yow escroc bandi bi nga don tan nga bandi bref même bu fekke ay xal lañ nan télé mariage rek yow jël nga sa turundo ci tiaga rek ngeej turundo ana ñu tuddi ibrahima sa ngam yi wo yi di melni tatou bol ah tatou bol sourna añ yow loma yabe sa ndoxat gu metti bi nga nekké ci mbéd ndoxal waxuma la dara na ngay doxal sama xarit xam nga dama am bayré lolou motax nekul bayré nekul dara yow yaay dem ci xalé ji nga leen won tataati yang xol duma sa morom de mo waxat lolou eh man yow lay waxal té man deg na la xamna ni man ngay waxal way ñank lan la lu xew xala keul ki la dem dara doxan ki doxan yaayam yaayam ba faré investir mu amal la ko gol ki ñu xit pardon lo wax saga wala sagu mala de ki la bëgg nga défaral ko ondam bi sa ondu bi dafa yaq ko ma régler wat na ko régler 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 dégg na ba régler régler na